الذي هدانا لهذا لولا محض فضله وجوده لما اهتدينا بهذا النعم سيدنا محمد الذي أرسله الله رحمة للعالمين وعلى جميع آله وأصحابه وكل من اقتفى آثارهم إلى يوم الدين بالأعمال الصالحات ما ngi nuyu bu baax nuyoo bu ma jëlee ci sëriñ bi mu jëm ci sëriñam mu jëm ci suñu sëriñ Seydi Aboubacar Sy Al Mansour xalifatu walidihi wa jaddihi wa xalifatu cheikhina Ahmad Tidiane suñu wayjur Muhammadun al Habib moom Ibrahimuna al yawma bal sax jaddana fi nafsil waqt ak mboolem ñi mu àndal ci délégation bi ñi jóge Tëngéej ñi jóge Ngekoox ñi jóge fii ci Medina ñi jóge ci gox yu fasanti ko ànd ak moom pour wéttali si ko pour mu ñëw nag ànd ci liggéeyu l'islam bu rëy bii nga xam ne ñu ngi ko taalee ca Medina Sidi Aboubacrin xalifatu saabii ba ma la waxoon lii nanga ko boole waale ca bilan mooy def na siyaasa ndax heure bi naka jekk ñu nga woon ci taajabuni naar ñële sax faf ca yàqaale alquranul karim maa ngi fàttaliku daara ja di nuy wàlle président Sarr ak soxnaam sama yaay booy sama sëriñ ca Ndar amoon nañ fa mag moo xam ni ku oyof tànk la woon te man alxuraan dajale ñun ay gune jiitu ca kanam ñu naan wólley te la muy wax kat suratu najmi lay tari wan najmi jeex ñu ne waa mu ne isa hawa jeex ñu ne wólley ma dalla jeex sa ay bokkom jeex fu mu fi dem nag ba ñu sarax ko bu kontaanee tànk yi fu ne la koy jëmale suñu maam ji yàlla nga laal kaaba ga moom la daan fecc loola la ñu sëñ Babacar Sy Mansour ridwanullahi alayhi xeexul feetalul kenn xulowul ak kenn waaye bi siyaasatin nag ba ñu ngi ci 35e année néew na ku fi toog nga dégg ay ndënd yuy tëgg te lu ne daan xew am na sax ñu ma dégg ñeneen ñu ngay xas ñeneen waaye li waroon a gën a gaaw nag mooy essayer def leneen yow moom bul sonn ci wax essayer rek ndax wa qul i'malu def leen rek de i'malu te xam ne fa gis nga faa googu li muy dox sa yara allahu amalakum wa rasuluhu moom mi leen di seede waaye wal muminuuna kat ñoom duñ ca dara ndax fay ñu seede wuñu xam nga pour lan la ñu toppandoo ko la te Ndakaaru gi ma wax la fii sëñ Babacar Sy Mansour ayyadahu llahu wa nasarahu langal na fi ba tàyyi Haaji Ibrahim waxoon naa la ko fi daaw waxuma sax ci biir adduna bi waxuma biir Ndakaaru waaye biir Medina
léegi maa ngi banque sama loxo am ci juróom-ñetti gàmmu yu daan am fii ci Médina cité police bi dañ daan gàmmu cité police góor ga Idrissa Sarr ku ko xam ku bëgg Alaaji Abdou Ka da daan gàmmu góor ga weer sañ-sañ fay Pape Mbaye Gueye Faye da daan gàmmu Kumba Roos way juróom wu jigéen Haji Ibrahim da ko daan gàmmu yaa xari ngóone xam ngeen ko gàmmu gu neex la daan doon ndax gàmmu xaadir lay doon waaye nag pour wane ne la Médina yàgg nañoo yëngu waaye lii nañ jàpp ni góor gi def na ko te dérangé wul kenn xeexul ak kenn te ñëpp adopté nañ ko koo wax mun a gàmmu tam xarit gi yàlla nga ko joxe déwén yaay booy ud'u ila sabili rabbik def ko bil hikmati bu cayam bu loolu téwee sansel def mawidatil hasana boo demee ba mëno ci dara jaadilum billati ahsan lu tax hasan fële ahsan fii alquran ud'u fi'lu amri la attention ci amri yi nag te amri yi bokkuñu lu ñuy def léegoo léeg mu ñëw siixatul amr boo xam ni boo ko defee musiba am xam nga i'malu ma shi'tum def leen lu leen neex mag moo xam ni dafa toog ci këram tere ba tay xale ya teenu di def mu ne nii ne def leen lu leen neex da nga foog loolu ndigal i'malu ma shi'tum yàlla wax na ko na leen wóor ni innahu bima ta'maluna xabir waaye bii ud'u ila sabili rabbik yoro ñetti outil yooyu oote nag pour jëm ci yàlla première chose na nga ko def bil hikma attention ci hikma nag maa ngi lay wax ne la bul rombati baat bu ne nga firee ko même chose ci alquran léegi musiba dal maa la wax lii de hikma léegoo léeg mu ñëw nekk alquranul karim bàyyi nga loolu waaye léegoo léeg mu ñëw nekk sunna moom hikma léeg-léeg mu ñëw nekk waaraate waaye léeg-léeg mu nekk xam-xam moom hikma baat bi ma wax la ko moo tax bul fi romb benn baat toujours foo ko romb rek foog ni même firi wañ la firi loon démb moom la moo tax gaa yi waxoon ne aljana mu nga ca kaw gaa yi ne leen da ngeen di def erreur aljana amagul tubaab sax juba demoon tool présidente yàlla ngeen ko sol doxoone ko nii déwén te tànk ay tànk moom yàlla bu ci kenn ami tànk gannaaw bu ngeen doxee ba ñëw fii barki yonent bi barki alquran Abdoul Aziz tey la ñu gàmmu nag gàmmu gu gàtt lay doon waaye gu neex a neex lay doon bu ko yàlla dogalee tànk yi dafa mën a sonal ay mag surtout sama yaay booy yi ren nag sax man kenn waxuma ko waaye fas yéene naa seen sañse yu rafet yi ma may leen gàmmu gi ndax yaay la ñuy gàmmu ren ñoom ñooy cotiser ñooy sañse ñooy defar yëf yi ñoo koy doxal waaye ca gannaaw la ñuy ne léegoo léeg bala ñu laa jot sax ci gàmmu gi nelaw nañu ndax sonn takat ma wax la leen bu leen neexoon lii du taxaw ak lu góor ñi déterminé du taxaw xalaa gisoo li waa ji defoon jékki ba mu yàgg rek xëy suba ne moom daal li mu fas yéene moo falu nekk buur ñu ne waaw mu ne kenn dootul nekkati nag sama conseil du dul sama jabar jabar ji nag nekk doomi bàjjenam yàpp ko lool mu teg ko ci wetam bu xëyee suba teel balaa dara di am lu fi ñëw day def nii ndaw si wax ko mu doog a konti ñu xëy sa wañàkk lu ñu def ubbi pale bi rek jenn waaye ne tel daal di ñëw andi ponkalam jaleñ moo xam ni xajul sax ci pale bi ñu ne moo jaleñ ci biir pale bi kii daf may fontoo xana mu ne buur dañ ma wax ne da nga am feebar te jaleñ a lay faj jaleñ bii nag
mat na 3 mètres ba géej gi di géej ba léegi ñoom maam ba léegi kenn mosu fee for jaleñ bu ni mel moo tax ma ne kenn nag waru koo lekk ku dul yow bur kontaan lool ci yéene gi mu ko yéene ne ana ministre des finances mu ne wax mu ne donne lui 1 million ministre des finances andi kees gi commencé nag di ko jox ndaw si daal di ko xëcc ba mu ñëw ne ko ndijaay lii laa la waxoon dee ma consulter ba yëg nga ni géej gi jaleñ yi du fi jeex boo xësee joxe 1 million ku fi foroti jaleñ fii ngay ñëw te mënoo joxe mooy yàq nga pole bi de buur bi ñaxatoo xepp nag ne ko waaw nu may def nag xës naa ko wax ba pare de gars yi ñu ngi nii di ko konteel mu ne ko déedéet c'est très facile à rectifier nee ko rek taxawal mu taxaw nga ne ko damay fàttee laaj man am naa préférence ci jaleñ bu ne góor la nga ne ko jigéen laa bëgg bu ne jigéen la nga ne ko góor la pexe jigéen moo wax la ko yaasu waa ji ñàkk lu muy def ne taxaw leen borom jaleñ bi taxawal justement man sax jotuma laa laaj lii góor la wala jigéen mu nekk nag ab saalum bu mën a tontu am na ñoo xam ne bu leen laal mukk nag mu jékki ne ko buur dama ko fàtte dama la fàttee wax ni la affaire bi jaleñ bi nguunu ngaanal fekk na buur nag pare woon na pour sensé affaire bi mais bu ko waa ji waxee mu tiit de ministre mu ne dolli waat leen ko beneen 1 million naxatoo xem nag toog ndaw saa nga mer waa ji amatuli pexe ñuy seetaan waa ji nag léegi ñu koy konteel di baatare benn ñaar ñett ba benn billet waddi ci nag waa ji naaw ci karo bi ndaw sa mënu koo muñ ne ko gis nga ko ba doole nga amal affaire ana jaleñ buy jar 1 million ñu ne déet nga yokkati ko 1 million benn libidoor waddi ci suuf mu naaw nii ci karo bi kii ba doole leen di jaay waa ji ilee mu bàyyi mu topp ndaw si rek moom itamit ne waa ji waaye yëg nga ni waa ji amoo xel yow tamit ñii fi ne ñëpp xam nañ ni sa jaleñ bi jarul 1000 francs ma jox la ci 1 ñu jékki ma roofaat la beneen 1 ngay tëdd nii ngir benn libidoor mu ne ko buur déedéet li nga wax ni wóor na ma de xaalis bi taxumaa tëdd ndax 1 million 2 millions bu ci benn rotee bu ma ko perte du dara mais sa photo bi ñu def ci photo bi ci biir xaalis bi moom lay naaw nii bañ mu laal suuf mu ne ma ne dolli leen ko 1 million te génne ko dëkk bi ndax ki kees gi lay jeexal benn yoon muy wane ne ñoom seen fooraay ak nañu mane ci gaa yi te kat gaa yi li ñuy wax nii ci pénc mi Baye bu Sakho ne li ñuy wax ci pénc mi ute naa li ñuy wax ci biir te jekkoo nañ la jekkoo goo xam ni bu ci yàlla deful sutura musibaam waaye di wax rek ni l'islam bi kontaan na ci defin wu rëy wii wu rafet wii ñëwaat nag ci ni sëriñ bi dañ ko war a jox ñu ngi waxtaane ci dëj dëpp gi nga xam ne mooy Seydil Mursalin ren nag maam fam ñu tànnal mooy Seydil Mursalin ak yaayam daa waxtaan nañu moom ak doomam ma wax la ko moo tax boo fi amee doomu jigéen attention ci doomu jigéen ama 4 aw 6 halakat ama 4 aw halakat ama 6 fu mu ko defee bi abwaabi zuhumi
أو ستة هلكت عام 4 أو هلكت عام 6 هلكت بأبواء هلكت أوي زحومي Cheikh Sidi Hadji Malick kenn du moom ci mën a jàngal waaye déglul béy ci biir rek nag benn way la boo xam ni ñaari date ñoo ci ne ak ñaari lieu verbe bi ñëw ak sujet bi lépp ci benn way bi dañ ne ko dañu bëgg a laaj suñu soppe bii nga xamante ni wax nañu ne baayam dafa teel a génn àdduna moo tax ku fi am baay ba xàmmee ko ca biir baay kontaanal ndax na bee ngi nii amul lool ñaari weer mu perte papa juddu nag ñu yóbbu ko mu nampi andi ko yóbbuwaat ko ba dellu si ko foofu nag soxna si war a des lu dul lii nga xamante ni mooy bànneexu musiba am fa la maam commencé waaye di waxaat rek la ma waxoon daaw Serigne Abdoul Aziz Sy laa gis ad Dabakh xam nga bi qudwatil aslaafi laa waxoon qad shahidna wa sammikumul azizi bal ra'ayna di gàmmu ñu ne xalif général mu ngay seetaan gàmmu yónnee na sax teraangaam ci mbooleem ñay gàmmu ci man ak Baye Abdoul Aziz yal na ko yàlla fay lu bari lool barki yonent bi barki alxuraan wala kat faatu na moo te calendrier nag calendrier xilaasa ma wax la ko dafa am ñetti calendrier yu bokkul boo déparé rek te bàyyi woo ca xel musiba am benn calendrier ngi nii am 4 atam ñeenteel waaw atam ñeenteel ci lan attention léegoo leeg juddu gi référence la Cheikh Sidi Hadji Malick fa lay jëm léegoo leeg mu bàyyi juddu gi di la wax garaat bi bés bi mu ko takkee di compter foofa bokkul ak nag bés ba mu ñibbee Medinatul Munawwara ba toog léegoo leeg mu def ko calendrier calendrier bokkuñu de bii ci juddu gee tax muy wax waaw déglul fa hijratan adina al muxtaaru fi rajabin li habshatin ama 50 booba ban la calendrier ban ba l'islam déparé ama 50 ama udia muhtazan ala jalalin daaw fi safarin mawlaahu lil karami ama udia atam 11 mooma atam lan la calendrier boobu boo jëf gàddaay la ñu ngi ci premier maam ne ci atam ñeenteel la ñu wax ni yonent bi mu ko amee ca la perte yaayam ñu ne ko attention maam am na loo ñu waxoon ci téere bi yaa ñu waxoon ne fal ixtilaafu xelfu nahjihi mi kii wax lii bari na ci xissa fii rawatina taarix mu ne déedéet aw am na leneen lu gën a wóor 4 laa leen waxoon 6 nag
mu nuroog rabbun tabaraka bale mu la waxoon moom la départ woon mu ne déet ëpp na loolu aw rabbun taqaddasa sori na lépp luñ ko mën a taqal déet ëpp na loolu aw rabbun taala nag uluwan aw bii bal la xam nga lu la koy wax arrièreal ci gannaaw li ummi yi ama 50 ruddat waaw buñ fekkee ne bi mu amee juróomi at lañ ko delloo ci yaayam kon mënula nelaw lu dul ci 6 ans moom maam ñaari datago mooy bi mu amee 4 ans nga ne boobu am na ñu wax loola waaye li gën a wóor mooy bi mu amee 6 ans waaw d'accord léegi fu mu ko defee nag mu ne mu ngi ko defee bi Abwa benn date boobu rek am awi Zuhumi mais nag du deuxième place mais place la buñ daan tuddee Abwa te am ma wax la ko am xambee nga am ak sana am ak sana maam am la wax de ak sana te bokkuñu am la wax fii te wax sana am moom boo ko déggee rek lu neex lay dox sana moom lu bon lay doon wala qad arsalna nuuhan ila qawmihi fa labitha fihim alfa sanatin illa 50 aaman alfa sana fe aaman moo tax fa axadahum tuufaanu wa hum zaalimuun sana gële mooy biñ ko naan inni kullamaa da'awtuhum litaghfira lahum ja'aluu asaabi'ahum fi aadanihim wastaghshaw thiyaabahum wa asarruu wastakbaru istikbaaran thumma innii da'awtuhum jihaaran thumma innii a'lantu lahum wa asrartu lahum israaran fa qultu astaghfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursilis samaa'a 'alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al lakum anhaaran maa lakum laa tarjuuna lillaahi waqaaran wa qad khalaqakum atwaaran boobu mooy sana yële góor ga demoon na ba sonal waa dëkk ba buñ ko séenee bu leen bettee ci garam place bi dañu naan ku yor kaala ku bari wax ka ñëw bu leen bettee ba yoruñu kaala ñu jël seen cati baaraam dégg nga Ibrahima Sakho wa inni kullamaa da'awtuhum litaghfira lahum déglul ja'aluu asaabi'ahum fi aadanihim baaraam lëmm mën taxa ci nopp cati baaraam la ko dikru xaas baada am wala am boo xam ne yuradu bi albaam kon am bi am moom la Seydil Mursalin am muy juróom benni at ñàkk yaay maam léegi leer na waaw fu mu ko defee nag te yaa ñu waxoon xilaas gii il faut que ñuy laaj ñeenti laaj foofu ñu laaj kan la wax nga ñu ko mooy halakat gële nga gis ko taa googo feele ka faay damir mustatir taqdiru hiya di feelu maay nabi nga gis ko muy gelewaari naxu ci di gelewaari naxu ñaari dat la ma wax la ko ñaari place benn acteur benn fi'l ak faay ñu ne ko maam léegi leer na laaj nañ la kan la nga ne yaayam la ñu laaj fan la nga wax ne Abwa la awi Zuhumi ñu ne kañ la nga ne ama arbaatin aw sittatin léegi dañuy laaj jamono boobu Cheikh Sidi Malick ñu ngi lay bëgg a wax ne la toxal néew amul woon defal ci frigo amul waaw naka la deewee ci diggi Mbanding kii ma wax la sax Abwa digganteem ak Makka ñaata kilomètre Abdou Aziz arbaa gis nga ñu seeti woon alquran te gën a moom ñoom dañu foogoon ni ñëpp mën nañoo seddi ci alquran sauf ñoom mooy les mathématiciens day jaata njaay asañ sama waaye ñoom ba ñu duggee ndekete ñoo gën a mandi ñëpp dañu départ ci téere bi rek daal di ne bàyyi nañu ubbi téere bi fekk premier saar di Baqara boo génn fàtte rek Baqara nga jëm ñu xool gis ni ñaata aaya
bu dee xabsu ngay def yaa ngi ci 286 muy 2 jàppal loolu 8 ci digg bi ak 6 mu résumé la alquran too jëlal 6 bële ak 8 bi ci digg bi boo nee 86 ne la wóor ne 86 boo ko amee mooy 86 yow ñoo waxta màkkatal mu karam bu ñu la laajee saar yi maag wàcce màkkat ne 86 ma dem am nga feneen nag départal fii te jël ñaari chiffre rek xam nga looy am 28 28 moo wàcc mais dina ko mën a wax 28 nag plus 86 est égal à 114 ñoom dañu ne dañuy fa bàyyi ndax wa ahsa kulla shay'in adada ña seeti woon fiq alquran lañ ko jëlee li yatafaqahu fi diin ilm alxisaab fa lañ ko faxee li taalamu adada sinina walxisaab ña doon ut balaaga wa qul lahum fi anfusihim qawlan baliga ñi doon uti sarf wa kadalika sarrafna baynahum liyatasaalu baynahum alquran kay moo tax ñu départ looy laaj Cheikh Sidi Hadj Malick gis nga ko léegoo léeg mu jox la leetar boo xam ni ne la débrouille-toi calculer léegoo léeg mu andi la date directement arbaa la dama wax la xilaas bii ab buy la kenn du ca sànni dara ca waaw ga ngay démarré xam nga ñaata waaw am ci arab juróom benni waaw am na bon nga xool waaw Cheikh Sidi Hadj Malick bi waaw yi lan la waaw atfu am na waaw xaal am na lii ñuy wax waawul ma'iya am na waawul ibtidaai am na waawul samaniya am na waaye waaw gii waawul atfu la ngeen fa mu jóg arba la andi it nag moo tax xilaas bi boo ñëwee matière boo bëgg mu nga ca biir alxuraan a ngi ci biir def na iqtibaas xikaaya ngi ci biir lillahi darru alladi qad qaala maadixahu jazaahu mawlaahu xayran xayru xarmi fal urbu takmimul bayt ak tatmim yamu ca de Cheikh Sidi Hadj Malick a ngi ñuy waxaat la andil la ci biir xilaas hadisu sharif mooy ba muy nettali ñaanam nga allahumma inni askur ba fi tariqati dégg nga ko foofi laal ci téere yi mu nga fa bàyyi na lii lépp dem ci science naturelle tuluuhu wa tuluu shamsil mustari iqtarana kooku ilmu nujum la Cheikh Sidi Hadj Malick mu roofal la nag ci inna batsha rabbik te nag na muy jàngale la kenn mënta jàngale fi yawmi mawlidi déglul bayti bi fi bayti aïchatin qabla zawal fii lan mawlidi bés la fi bayti aïchatin place la fi qabla zawali heure la fi shahrin weer la wala nga ne ama duhmin samani ashurin wa ayin yawman muy tamis tawa amu nazaru kuy kooku mu ne za zamami ama duhmin at la lool samani ashurin kooku weer la wa ayin suur la bés la bés boo xam ne yawman tawa booba kat mu ngi la bëgg a jox date précis bi nga xamante ni ca la baayu Ali ibn Abi Talib nelaw waaye chiffre yi it alquran andi na ko dooma wax waahid wa qaala llaahu laa tattaxidu ilaahayni isnayni innamaa huwa ilaahun waahid boo ne ahad nag ne qul wallaahu ahad neel isnayni ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا نعم ثلاثة لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة دون كات سيقولون ثلاثة رابعهم دون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب نيل سبعة ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم
نون ثمانية حجج فإن أتممت 10 فمن عندك وما أريد أن أشق عليك ستجدني إن شاء الله من الصابرين. لا 9 آيات بينات 10 كوكبا 11 إني رأيت 11 كوكبا 12 12 13 noonu ngay defee ba saar wala chiffre bi gën a rëy bu alquran tudd xamoo ñaata la sa alquran ji neex na lool xamula ko Haj Malik sa alquran ji neex na lool 100,000 téeméeri junni mooy chiffre bi gën a kawe ci di alquran bi xamula chiffre bi gën a ndaw وما بلغوا معشار ما أتينا يعني يوم ما تفهم في دار رايات قبر لا ذكر القاموس فيها بعين غير tiin la wax boo demee ba foofu xabran laha dakara al qamusu gis nga ko beneen matière goog buñ doon wax mooy dictionnaire boo xamante ni boo fa demee di nga fekk bi aynin Haji Ibrahim boo xamante ni aynu gayru munajimi moo Cheikh Sidi Hadj Maay dañ lay laaj soxna si waaw nan la mën a deewee àll nii ci kilifa gu toll ni moom ak naar ni mu fiiree mu mën a ànd ak doomam nii war a nelaw كانت تريد ما يفنيابو إلى الأخوال زائرة وفي الإياب قضاء من الحكم من الحكم ما خمل موتون كانت شوية سوي تريد دفن نمون زائرة دم سياري إلى الأخوال ndi jaay sok waaji xale bi xëy rek sëy jóge Medina dem maara day taali dem yàlla def la muy def nga am fa doom nag doom ja avant muy ñëw la def bruit boo xam ni kenn mësu ko di ay ndijaayam di dégg rek xale bi mësuñ ko dégg joto koo ci nag yow dama ko yóbbu woon mu dem nam jamono bañ la ko andilee na nga ne foofu ma yóbbu ko ci sama frère yi Moustapha amoon na ñeenti ndijaay biir Madinatu Munawwara ca maam ba garab bi di dugg keroog
xam nga ñaata bàjjen la amoon juróom-benni baay xamoo ne ñaata baay tëx la amoon ñeent la ñaar ñu bokk ak papaam ndey ak baay ak ñaar ñu bokk ak papaam baay kes ashrafal yoon wi kat mu toog ko mu yàgg ne ko am néeg baay di nga am néeg ndey nañ dem Madina ma yóbbu la ñoom Aba Habiba Mbow Aliya Sakho ñu nga fa mu dem àgg fa ñu teral leen gis bébé ba na mu rafetee ne ko nag yow pertoo de sëy bi gàtt na lool waaye am nga ci lii kii nga xam ne boo koy xool doo bëgg sa xew ndax rafetaay soxna si nag amul droit wax leen la mu gis ci xale bi ndax min ba'di ma qad xalaa waawaan yuqaalu lahu ha ante hummilti nadori bakran kii mooy sayyidil umami wa qad ra'at niswatan qad qulna asiyatun naan ko bintu imrana naan ko tiikil xawli la takimi ba mu amee 6 mois ci biir bi kese la commencé dégg buy dem tool dégg ñu naan ko Amina ba mu wuyu ñu ne ko na la wóor ni añub ñëpp yaa ko yenu bu këppoo ñëpp de yemu ca nag waaye di gis min al ajaib maam nee na fattar di nekk fii di ko lim sonal sa bopp la soxna si gis loolu yëpp nag dem nettali koy frère ba ñu kontaan teral leen ñu def 1 mois di ñibbisi nag ba ñu ñibbisi ba jub Makka ak Madina xam nga ñaata la moo tax Maodo bàyyilu la dara wa min samaniyati ayami jaaba ala tilkal masafati maa ngi lay wax ne lam yatam li tax loolu wala yanami 448 kilomètres maam nee na 8 jours la ko def
تلك المسافات جابا بارك رسول الله جابا لا وحنا تلك المسافات 448 kilomètres mu def ko ci 8 jours juróom-ñetti fan yoo xam ni maam ne li tax mu mën ko def te juróom-ñetti fan yi ma wax la mooy 3 jours ndax wa xarra jiima layaali li tax mu def ko gëléem ga moo sawar waaye seydil mursalin it moo amoon dogu ne day àgg par la force ba noppalu lam yatham boo gisee mu def lii wala mu yéneen kenn du Cheikh Sidi Hadj Malick ma wax la ne la fii ñu ne nii waxuma Medina de foofi ne ci réew mi am na lu mu dimbalee tariqa bi waaye am na lu mu dimbalee l'islam ana kan ci yéen moo ne ci quartier boo xam ni bu toogee ba fajar jot du dégg góor gu Cheikh Sidi Hadj Malick yar sëriñam kooko yar sëriñam mu dàq ay nelawam di yeete naan salaatu xayru minan nawm foofi dem laa wax de te kat salaatu xayru minan nawm ko koy wax moog yow a yem day gémmentu am na problème mu dépense waaye dañu defar xol bi ba nelaw ya dem am na ci mag ñoo xam ni man nga compter ni 20 fukki at fanweeri at saa yoo bëggee xam heure ñoo lay dimbali te kat ma wax la noddukat yooyu bu ñu fi newuloon musiba am parce que du ñëpp ñooy dox jàmm am na ñoo xam ne fa ñu ne fajar la ñuy bañ ñu fekk leen fa gaawal gaaw léegi déggoo xanaa góor gi noddu nañu sama papa yeewu nañu ña baali woon ñemewuñu lool te kat salaatu xayru mina nawmi ma wax la Seydi Chérif taalibe Maodo bi koy wax nii fexe ba bul foog mukk ni salaatu xayru mina nawmi julli la ñuy wax du julli farata gi de jullee gën nelaw kooku waxi caaxaan la jullee gën nelaw ñëpp xam nañ ko xam nga muy wax foofu dala yéegoo bi sa salaatu xayru mina nawmi ñuy def li ëpp ci réew mi ñoom Hadji Mansour ca Derkele téere yi dañu werante ne normalement salaatu xayru mina nawmi avant lañ ko war a wax xam nga lu tax du julli bi de pour nga jóg mën a naafila waaye bu dee julli farate pire kese y a pas mal parce que lu ñu comparé lu ne day fekk loola di moromam ndax hadis baa ngi nii yonent bi ne rak'ata al-fajri xayrun min ad-dunya wa ma fiha waaw kooku noo ko mën a defee tasbih nag
takat ma wax la ci l'islam ba xam nga ñaata salaatu am 26 doobam nee salaatu ma ne la xusuuf waxaat ko istisqa tawbati tahajjudi tasbihi leyli fajri subhi zuhri isa witri shafi'i yoolu salaatul xaa'ibi yooyu yëpp ay salaatul yooyu la waa ji wax nag waxul farata yi de yii boo ca man gaaw jaamu yàlla yi ma wax la bari na ci yoo xamante ni dañuy bootaale ñu mel ni moom ñuy def ni ñoom te doo si bokkul ba yëg nga ni xam nga ñaata façon sangu set am sangu ci lislaam xam nga sangu gi cangaay juróom-ñeent ngi ci te doo si bokkul ma wax la ñett yi ñuy obligation ñett yi di sunna ñett yi di mustahab alors wax lii ma lay wax c'est que Ndoye mooy wax ak yow fii ci Medina boo doon sa soxna wala soxna si gis baax ba set ñaara ko wala mu am doom ba set ñett sangu yooyu est égal obligation par la force roofal yooyu nag am na yeneen ñett yu ñëw yoo xam ni bokkul ci groupe bële te ci bii la bokk sang néew maa ngi lay wax na bokkul ci dos be ci bii la bokk nag c'est pas une obligation parce que dina am heure boo xam ni ñu ne la julleel rek te bul sang te faratakat kaay ma wax la leen def ñu fay la ñàkk def ñu dumala la ma dem ci sunna lii ñuy wax aljuma boo jógee war a sangu ji kooku sunna la loo am ñaar bii ñuy wax iidayni nga xamante ni mooy ñaari feet yi korite wala tabaski loola ngay xëy di sangu doog a dem ca jumaa ja loolu sunna la des na yeneen i sangu nag ma wax la te yooyu yëpp ñoo bokk tur donte sax illa bi bokkul du sax da ngay sangu ndax da nga am janaba wala da nga taq waaye da nga koy sanga nga sunna la mu des yeneen nag yoo xam ne yu ruqe la sax yu ruqe mi ngi mel ni kii nga xamante ni ci sunna la ñu ne wax naa la lépp lay xilaas la benn waaye a ngi nii dafa am ñeenti soxna nelaw mara dey taal bàyyi njaboot gi kaadi bi ñëw ne salaamaaleykum ana première femme mu ne maa ngi nii ñu ne ko da nga toog ci kër gi nag ndax yow xam nga loo war a def da ngay donn da ngay téeñ ana deuxième bi mu ne maa ngi nii ñu ne ko demal doo donn doo téeñ troisième bi ana nga ñu ne waaw ñu ne ko di nga téeñ waaye doo donn quatrième bi nag ñu ne ko contraire bi yow te ñoom ñëpp nag ma wax la di xaadi war koo defar mi ngi mel ni ña nga xam ni police moo tax grammaire islam fële alquranul karim uute nag balaaxa bi uute nag fiq bi dafa laaj usul mooy waaja ñeenti nit ña demoon ca kanamu juge ba kenn ku ne yor fukki junni yoo xam ni moomoo waaye nañ ko amee bokkul mu jékki ne numéro 1 ñëwal numéro 1 ñëw mu ne ko yow xam nga nu ñuy def abus de confiance nga def kenn du dagg sa loxo kenn du la dóor kenn du la tëj waaye dañ lay amaan ana deuxième yow loo def 50 000 yi yéen ko yor parce que kële dafa ñëw daan fréquenté foofa ñëw fekk fa waaje mu jël ko dem bokku nag ki nga xam ne dafa bàyyi ba waa ji tëdd ma su faa ñëw mu tëbal boppam jël ko bokku la ki nga xamante ni da ngeen ànd mu dem soli masque ñëw agressé la jël bokku ñu àttee mooy soxna te ñu moo rey jëkkëram te saa
kooka du doon ay leen tëñ ñi par force la ndax wa mustaajilun bi shay'in qabla awani ku yàkkamtil noonu wax ka nga war a doon nga yàkkamtil mu yéene du dee nga rey ko l'islam nee na keroog da ngay daal di perte ana deuxième ba mu ne français la man du si français bokkuma ak waa ji diine l'islam moo nangu rek mu ne ko dama ñibbi nag yow doo doon doo ci kaca des mooy ku sempar ki jullit ki waaye kaca des xam nga mooy kat kañ ne sa nijaay dee mu tiit ba awar gàmmu la ñu ne kaana turiidu maa ne zaahiratan ilal ahwaay yoon wi bëggu ci woon dara lu dul dem seeti nijaayam ba muy retourné nag ne Umu Ayman wax naa la ne la 448 kilomètres la diggante Makka ak Medina waaye ba mu ñëwee ba jub Makkatal Mukarrama ca la agsi ci kuntu abwa mu taxaw ne Umu Ayman a dandama parce que naar li mu daan def gëléem lay war bu waree gëléem dafa mën a bari coono ak poussière day sol mël fa bu demee ba jub dëkk bi doog a sañse mu ne bon bi may ma espace ma sansi kële may ko espace xale bi di raam mooy doomu yonent bi ci boppam ti doomam soxna si def nii mel ni biira mooy koy metti ñoom ñaar condum ci diggi àll bi manu la dem mën ta yuuxu kële it amul droit ñëw te wawuñu soxna si di def nii mënatul dara mu jékki ba mu yàgg nag xëcc doomam ju tedd jooju ñi fi dese yaay nañ jàpp seen yaay ma wax la ko te kat yaay ma wax la suñu jamono bi fexe naa fexe ba sensé lépp yaay rek la mënul ca moom dara fexe ba ànd yi intérêt ko lal léegi ba wax la ko mariage yi prestige la lii ñuy wax mbokkoo noonoo la waaye yaay la mënul dara nag yaay moo départ fa mu départoon mujjee fa mu nekkoon ba mu nekk ba léegi mu nekk fa ca maam Adama ba muy maam Adama la yaay doon représenté rawatina bu dee yaayu julli Haji Bubo xam nga yaay lam lu mu def ba mu départ moom dafa départ salaamaaleykum mu nekk restaurant ndax yàgg nga fi demoo ca waañ wa joxe woo dépense tey lekk waa ji ne li gën a neex ci gune xam nga mooy lan fu la neex ngay nelaw te boo yeewoo yaa ngi ci sa berceau lu la neex laaj te doo joxe benn dërëm soxna see ko ares yaaya man loolu de ba léegi moom lay dox nag boo fi yàggee dem ba ca kanam xam nga lu muy def moom ngay njëkk soxla moo mujjee nekk sa sécurité saa yoo tiitee boo ne wëy sama ndey boo ko gisee rek sa fini bu xëyee yenduwul ci kër gi da ngay wéet yaay rek nga soxla boo jooyee ba tiit nag ba mu teg la ci diggante weenam yooyu yaa ngi ci en sécurité loolu la yaay di dox deuxième moo mujjee nekk xam nga lan ab hôtel mooy lan loo gémmentu bu la tegee ci weene bi ba def la ni nga ne la moom yaay ma def yemul foofa nag mooy loo mag a mag responsabilité yi lu mu bare bari ci kanamam bébé ngay doon ndax loolu nag di nga gis kilifa bu réeréy imam sax laa ñi may wax ndax ca la bokk imam boo xam ne day jiite ci jàkka ji waaye boo demee ca kanam yaayam ndeysaan fa lay jooyee mboolem luñ ko def ak lu ko def yaayam boobu ma def yaayam boobu yonent bi nee na am na beneen bu ma leen waxoon du ngeen xamul xam nga mooy lan li leen tere nelaw guddeeg bëccëg muy àjjana mu ngi seen suufi dëgg ndey jannatu taxta aqdaamil ummahaat moo tax waa ji nee na sigil ndigaale boo déglul lu ca tepp bu dul yaay xamal ni perte go bu dee xarit xamal ni àndandoo ko wéttal la bu dee papa ndëgër laay la bu dee soxna la kii nga xamante ni associé de la vie la mais bu dee yaay nag xamal ni perte nga tout tu as tout perdu
nebee ngi nii war ko pet yaayam jékki amul lu mu def mu jël loxoom yu tedd yooyu roof ko ci mbagg mi daal di tiim nag yonent bi téere yaa ngi nettali way yooyu nan lañ def ba jot ko parce que kenn newu fa woon soxna say wax ak doom ji te doom ja bébé la xamul sax ni luy sukuraat te bàyyi bu sax waxoon na ni ñett yi boo ko amee ci sab malade pare boo dee am nga ab pël bu lay lebal nag te yoro boo préparé xam ni léegi nga dégg ci biir digal am na ay délire yoo xam ne délire boo amee malade ba mu commencé ko def préparé xam ni c'est pas la peine di waxtaan ak gars yi jëppale di dellu si di tudd ay maamam ñu deewal xamal ni mu nga commencé léegi c'est pas la peine bul sonnati ci ordonnance moo xam ne loo naree ci jënd ordonnance préparé ko pour saras ma dem bu jéem loolu de am nga xeet yoo xam ne bu lay dégager di la fekk si xamal ni léegi nga dégg si bi digal waxuñu nag délire yoo xamante ni yi gars yi di def ci biir nga xam bu la duggee nga tam dëmm fu de waxuma kooku de délire yoo xam ni da ngay waxtaane waa xabru ba fab bi Sëriñ Habib Haji Ibrahim ridwanullahi alayhi dañu xëy daan ko jàngal suñu yaay nag xëy suba ñëw ne waa ma ne ku ne il est l'état mooy la ma ne bu il est l'état bi yaay ku wax loolu mu ne ma góor gee kaw waxtaan na daal waxtaan soo ci nii sama sëriñ bi ay alaay daal bu yàgg mu waxtaan nee na da muy làkk di bu yóbbu bu demee ba ca feebar ne il est l'état ma ne ko loolu baaxul mu ne ko su ma gént naxulee lii di ñëw nii mooy lépp loo xam ne mu ngi leen di ñëw te arrêté fa moitié lu bees lu ne dina màgget ku dund ku ne dina dee waaye xam naa ni fii ma nekk nii damay dee waaye gàcce nga laa ma rusuma ndax bàyyi naa sax ne ci lib dee moomaan Seydil Mursalin rek ci digg mbaan yi bi ak kii nga xamante ni mooy yaayam gàmmu bi neex na ñu nga jëm caafuro gannaaw suba la te la ñu àggale ji film ba sëriñ baa ngi nii président fekk si nga naan jërëjëf taalibe yi ñu ne leen jërëjëf na la yàlla fay barki yonent bi barki alquran maa ngi ànd ak waa Medina yëpp nag ñëpp président Youssou oo na ma ca avion ba muy def mais man na leen wóor ni seen xel fa mu ne ak seen xol fa mu fanaan foofa laa ne mu ngi ànd ak ñun bés bi xaaj maa ngi gën a ne leen maa ngi ànd ak sama doom yëpp nag doom yoo xam ne kenn xam naa ne lii daal xaj taf si sax amul di gàmm sa xarit ñëw say doom ñëw say jarbaat ñëw seeg bi rek fa waaye ne leen yàlla fekk sëriñ bi nag alxalis l'islam bi gërëm na lii ma lay wax nii ba ko gars yi di dal comme ni ko xaj sax si waxee 35 ans boobu mag ñaa ngi fi ma wax la ko pour wane ni dafa yàgg ci géew def tant yi ñuy def nii dafa bokk ci mission yi nga xam ni moom la Cheikh Sidi Hadj Malick doxalee nu bari parce que kii daawa ila laay bil maqaali la wa bil afaali wa bil maqaali manifeste bi mu ne daayira bi bu ca bokkul woon te dëkk ca fan ba gis seen sañse yi seen gàmmu ba na mu neexee da cay ñëw bu daan taaja boon bi sunu si war nañ ñu jeex fa dam ak yooya bu leen gisee xam ne seen bos a gën a normal waaye daje bii ñu daje rek daje gise loolu waxtaanante nuyonte loolu rek yàlla bu ko yàlla yéex a fay yàlla na ko fay jala mu gaaw barki yonent bi ci ay njabootam barki alquranul karim andiwaale leen nag sama nuyoowu sëriñ di kenn ci sëriñ Habib boo gisee sax bureau yu bari gars yi xam ni bu ma ñëwee sax dañ may laaj ci képp bu muy béy ici parce que dafa am kuy bayul suuf aji bay boo waree dem benn war a génn war a am loo soxla mu ne la sena kooku nag produit am laa moom te mun nga
ba fii may waxe yow këram laa jóge ñëw ci turam ak waa këram yëpp ak ay doomam mooy xaaji Ilimaan bi nga xam ne mooy loxo ndey jooru Sëriñ Habib ci ay magam ak Babacar waaye alxaaji Xaasim ak ki nga xamante ne mooy Ahmad Chérif kontaan nañ l'islam bi Ndakaaru dafa lankoon carré moom itamit la ma waxoon sa yaaye bañ ni daal mboolem ñu bokkandoo lu ñuy def mënuñoo ànd nga ne ko waxatu te si la ko wax waa la ko wax waa ji wax na sànq léegi na sa seex dafa ñëw ci jamono kooku nag boo ko gisee rek mooy makaarimal axlaaq